bokk na ci teggin yi nga xam ne nii mbokki jullit yi kii jàng alquran war naa sàmmwante ak moom saa su demee bay jàng alquran mooy mu ànd akuk laab ndax waxi ku màgg lay jàng muy yàlla subhanahu wa taala sopp nañ kii jàng alquran mu ànd ak laab bu fekkee ne li ñuy tuddee alxadathul asgar la nekkee, waaye bu fekkee ne xadathul akbar la muy janaaba mu ànd ak janaaba moom boobaa wareef la ci moom mu sangu bala muy jàng alquran, wala bu fekkee mënula sangu maanaam sangu googee la koy lor na tiim comme ni mu saxee mu doog a jàng li nga xam ne mooy waxi borom bi subhanahu wa taala, waaye bu mu jàng alquran mukk fekk mu ànd ak janaba. bu fekkee nag xadasul asgar la muy ko àndul ak njàpp bu boobaam na jàpp na ànd ak laab saa su demee bay jàng alquran ngir màggal li nga xam ne mooy waxi borom bi subhanahu wa taala. loolee mooy li gën, mooy li ñu sopp si moom. bokk na si teggin ya ba léegi mbokki jullit yi saa su demee bay jàng alquran na muslu si yàlla subhanahu wa taala si seytaane, comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee si alquran: fa ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min alshaytani arrajim. saa soo demee bay bëgg a jàng alquran naga muslu si yàlla si seytaane mi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala rëbb. kon loolee wareef la, ndigal la gu yàlla subhanahu wa taala digal képp ku bëgg a jàng alquran. saa su demee bay tàmbali na jiital li nga xam ne mooy a'udhu billahi min alshaytani arrajim, wala bépp siga, bépp façon boo xam ne bu sax la, boo xam ne dinañ ko tàmbalee li nga xam ne mooy jàng alquran, ndax am na ay façon yu bari yu si ñëw ba sa gën a gàtt di a'udhu billahi min alshaytani arrajim. loolee na nga ko jiital ba noppi sooga nag jàng alquran. amma nag wax bismillahi arrahmani arrahim bu fekkee dafay ubbi aw saar, la shakka ne saar wu nekk ma nga tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim. kon gannaaw ba nga waxee a'udhu billahi min alshaytani arrajim, booy tàmbali aw saar na nga jiital bismillahi arrahmani arrahim ba mu des benn saar ci alquran, moom la ñuy tuddee surat at-tawba muy baraa. mooy wenn saar bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala tàmbaleewu ko bismillahi arrahmani arrahim. saa soo koy jàng bu fekkoon da nga bëggoon na ñëw commencé baraa, da ngay wax rek a'udhu billahi min alshaytani arrajim baraatun min allah, nga daal di continuer sans ngay wax bismillahi arrahmani arrahim. kon mbokk jullit yi loolee jullit bu nekk war naa sàmmonteeg tegginu di wax a'udhu billahi min alshaytani arrajim balaa muy jàng alquran ji comme ni ko yàlla subhanahu wa taala diglee. bokk na ci teggin yooyee mbokk jullit yi jullit bi góorgóorlu saa suy jàng alquran mu defar baatam, maanaam taxawal yi nga xam ne moom mooy araf ya, jàng ko ni nga xam ne noonu la ko yàlla subhanahu wa taala wàccee ci yenentem bi sallallahu alayhi wa sallam. yenentem bi daan ko jàngee noonu, maanaam jibril noonee la ko jàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam noonee la ko daan jàngee, kadalika noonu la ko saxaaba yi jàngee, noonee lañ ko joxee seeni ndongo ba nii mu yegsee si ñun. alquran dafa am noo xam ne noonee lañ koy jàngee, du waxu n'importe kii comme niñ ko junjee woon. waxi yàlla la subhanahu wa taala, yàlla subhanahu wa taala moom moo ko màggal. dafa am façon boo xam ne noonee lañ koy jàngee. mu am ay atte yoo xam ne alquran kese ñoo ko jagoo, alquran kese moo ko jagoo. amul jeneen wax ci kaw suuf juñ koy jàngee judul alquran. ba tax na jullit bi rafetal baatam buy jàng alquran comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: ma adina allahu li shay'in kama adina li nabiyin xasani sawti yataganna bil quran. yàlla subhanahu wa taala day amul lenn lu muy déglu lu mel ni ab yenente boo xam ne dafay jàng alquran di rafetal baatam si njàng ma muy jàng alquran. ne ko yàlla subhanahu wa taala di dégloo amul lenn nu mu koy dégloo. kadalika albara ibn azib nettali jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dégg na ko muy jàng wattiini wa zaytun ci benn julli geewe, mu ne wa ma sami'tu ahadan ahsana sawtan minhu aw qiraa. musuma dégg kenn kuy jàng alquran
si njàngin mu rafet si baat bu rafet ba mel ni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba tax na mu rafetal baatam waaye mu sàmmonte ak atte yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ahkaamu at tajwid mooy lañu junjoon léegi muy atte yi nga xam ne alquran moom moo ko jagoo te noonee la ko yàlla subhanahu wa taala wàccee yàlla si jëmmi boppam moom moo digle ne warattilil qur'ana tartila saa soo demee bay jàng alquran nang koy jàngee njàngum tartil boroom xam-xam yi firi nañ ko ci ne mooy respecté araf yi araf bu ne nga jox ko aqam respecté yi nga xam ne ñoom ñooy ahkaam muy attey tajwid attey jàngum alquran ba tax na jullit bi wala respecté loolee war see tàggat boppam bu demee ba ne maanaam loolee day man mënuma ko wala dafa jafe si man na si tàggatu moo tax alquran dañ koy jëlee ci sëriñ maanaam faw nit jàngal la ko ndax atte yooyee alquran moo ko jagoo nit ki du judd rek xam ko jibril dafa ñëw jàngal ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saaba ya jàngal ko seeni ndongo noonee la demee ba yegg si suñun kon boo ñëwee tey nga ne da ngay jàng alquran faw nga jëlee ko si sëriñ boo xam ne mën na la muy jàng njàngam set na wér na mu jàngal la nii nga xam ne noonu la ñuy jàng alquran nga tàggatu si nag comme nag Ibnul Jazari yi waxe tajwid nekkul lu dul tàggatu saa soo si tàggatoo nga daal di koy mën wa laysa baynahu wa bayna sarkihi illa riyadatu mri'in bi fakkihi boo si tàggatoo rek bu yàggee di nga ko mën maanaam lu nit ki di entraîner boppam la waaye it lu war la nit ki jàngee noonu alquran comme moom Ibnul Jazari ba léegi ni mu ko waxee ci bam ne wal axdu bit tajwidi xatmun laazimu man lam yujawwid alqur'ana aathimu mu ne jël li nga xam ne mooy attey tajwid di jàng alquran tajwid loolee wareef la képp kuy jàng alquran te du sa ànd ak atte yooyee du jox alquran atte ya mu jagoo si tajwid kookoy dafay am bàkkaar waliyadu billah kon du ko ñenn ñi di waxee ne jàpp ne neexal baat la déedéet neexal baat gi moom leneen la waaye atte ya sa jëmmi bopp araf bu ne nga jox ko àqam nuñ koy jàngee nga jàngee ko ni comme ni ko jibril wàccee loolee wareef la kon teggin boobee mbokki jullit yi war na leer jullit bi respecté ni muy jànge alquran xam ne du waxi comme niñ ko waxee léegi n'importe qui waxi yàlla la subhanahu wa taala dafa am noo xam ne noonee lañ koy jàngee mbokki jullit bokk na ci teggin yooyee ba léegi ci ak tënk jàngkat bi bu demee ba yegg ci aaya yi nga xam ne nit ki bu fa yeggee dafa war a sujud mu sujud comme ni mu ñëwee si alxuraan si ay barab yu baree bari yegg si fukki barab ak juróom saa su yeggee si barab boo xam ne kiy jàng dafa war a sujud mu arrêté njàng ma daal di sujud waaye sujud boobee du ko jiitalal kàbbaar maanaam du kàbbaar comme ni muy sujudee su julli dafay daal di sujud direct waaye bu sujudee ba noppit du sëlmal sujud la su jëmmi sujud boobee jaamu yàlla la comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee noonee la daan jànge alquran saa su yeggaan ci barab boo xam ne dañ faa war a sujud tey kaamil yu baree bari barab yooyu defal nañ ko ay mandarga yoo xam ne nit ki buy jàng ba yegg foofee bu gisee mandargab sujud boobee dafa war a sujud am na nag ay ñaan yu si rot donte ne yenn xalisa am na kalaam waaye bu fekkee ne dafa sàbbal dara newu si waaye si gàttal sujud la boo xam ne duñ ko jiitalal kàbbaar waaye du sëlmal dafay daal di sujud bu fekkee wax ne yenn yesa ñëw si yenn xadiis yi comme sajada wajhi lilladi xalaqa walladi shaqa sam'ahu wa basara fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin ak yu mel noonu daal di jóg ci sujud ba daal di continuer am njàngam kon loolee mbokk jullit yi lenn la ci teggin yi nga xam ne nii jullit bi war na sàmmonteeg moom comme niñ ko waxe woon léegi mu xam ne alxuraan ji muy jàng lu yàlla subhanahu wa taala màggal la mu màggal ko comme ni ko yàlla subhanahu wa taala màggale waaye mu respecté alxuraan ji muy jàng
ndax jëmmi jàngam koy jàng comme niñ ko waxee woon jaamu yàlla ju mag a mag gu yàlla subhanahu wa taala di faye ay fay yu mag a mag di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñay jàng téeréem bi di taxawal ay arafam di ko jàngee comme ni ko yàlla subhanahu wa taala wàccee waaye mu boole ñu ci ñami wax ëllëg jàng leen comme neen ko daan jàngee ci àdduna di yegg ci darajay aljana ya ne sam jàng day fa mu yam rek foofu la say daraja di yam looy gën di jàng di gën a kawe looy gën di jàng di gën a kawe ci darajay aljana ya yal nañ ko yàlla subhanahu wa taala defal wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in